jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi leen ñu daal di wax ci jàpp bi nga xam ni kon jàpp nañ ko Amadou Ba mile nga xam ni ci parti Pastef bi fi woon la bokkoon section bu recherche ñoo daal di def li nu mel waaye ginnaaw googee kon ba tey waxuñu lan moo waral ñu jàpp ko ñoomee kon ñu ni ndigal dong rek la ñuy wëyal. ki xamle lu nu mel muy maître Ciré Clédor Ly kenn ci ay avocat yeeleel Ousmane Sonko mu ni ak yelleefu Amadou Ba mile daal lépp rek la ñu foqati ndax ñoom officier police judiciaire yi lee ñoo daal di def lu nu mel mu mel ni kon la ñu def méngoowul benn yoon ak article 5 bu UEMOA jëm ci ak yelleefu doomu aadama Amadou Ba mile kon mandataire bu Bassirou Diomaye Faye la lu jëm ci élection yu nag ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 tey jile kon daal di nañu nangu lépp loo xam ni liberté la ginnaaw dogal bi nga xam ni état jël na ko lépp rek ngir bañ ki nga xam ni rek moo fi nekk di Ousmane Sonko ngir mu bokk ci mbir mi mu mel ni kon coup d'état nag jëm ci wàllu constitutionnel dëgg rek la ñuy def jamono ji ndax li ñu def nii nag teguñu ko fenn te jàpp nañu tey jile kon lu jëm ci wàllu droit politique ak askan wi moom lépp rek la ñu foqar ñi